asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokku internet Yelli TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen safoo di leen bége bu baax a baax di leen wax ne comme niñ ko tàmm di defee saa su nekk bu ngeen ñu gisee seen xel ci lan lay dem astuce xeetu baax ba tey rek nee naa leen dama engagé bopp yi maag yéen ba baa ngeen di am karaw tey nag astuce bi ma leen indil yomb na lan ngay soxla papaay ak banaan papaay bi nag foog mu doon bu mag ndax ci nga mën a dépendre pour xam banaan bi ñaata doom ngay soxla soit benn doom ngay soxla wala ñaar ndax nombre de morceaux yi nga soxla boo xoolee papaay bi daggati ko nombre de morceaux yi ngay soxla ci banaan bi mais nag taamu nañ ci banaan bu ñor xomm ba nooy ba nga xamante ne dina facile à écraser ginnaaw bi nga ko amee daggati ko am sa nombre de morceaux ci papaay bi am sa nombre de morceaux ci banaana bi nga boole ko ginnaaw bi nga ko boolee boo amee li nga xamante ne mooy mixeur dina yombal liggéey bi mais boo ko amul tamit nga xool moyen booy mën a utiliser rek nga mën ko écraser ba mu nooy nepp mel ni ndox ritax bandang ginnaaw bi nga ko amee nag am sa homogène bu baax nga daal di koy jël daal di koy def sa bopp bi bu baax def ko ci cuir chevelure bi def ko ci kaw bopp bi et tout day dépendre nag ci la personne duñ leen jox nombre de minutes da ngeen di xaar rek bu heure bu woowee rek ngeen daal di koy raxas temps bi nag mën na dem ba 45 minutes voire même 1 heure de temps ça dépend rek ci nit ki bu woowee nag ba nga xam ne lii wow na def na effet bu baax ci karaw gi nga daal di jël li nga xamante ne mooy ndox mu sedd nga daal di koy raxasee ginnaaw bi nga ko raxasee ak ndox mu sedd ba pare da ngay jël shampoing sans sulfate nga daal di koy jël raxasee ko ba mu set wecc ñu ngi la koy wax nag nga di ko def une fois dans la semaine ba baa ngay gis résultat loolu lañ leen indiloon mbokk internet yi di leen wax ne rek ngeen wéy di abonné ndax nee naa leen dooley jël ndox dooley saxaar raay waaye dooley kiy wax tamit ki koy déglu la ba pare di ko bégee di leen wax ne continuer leen di abonné dee leen aimé dee leen commenter lépp li leen jaaxal wax leen ko ci commentaire yi ñun dinañ leen tontu di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneeni astuce